dama nek di djublu ci ben final bu metti fani sama yaram dis lol te final dama ko soxla une finale ça se joue avec le mental donc il va falloir que ngeul solide ben client bu sa waccel tele bi ben client bu yakam di momay woni ma da ngay yabaté di ngeen nga gene stop wa ana mi di ngeen ay may lañ ko dem maye ken lañu may ami li waxon na la ko waxon na la ni mbeugir duy fu nit motax man bal bi rek la top di une finale a gagner da la mo dal duy def nank lo ñami ñami ni rek hein waxal lan moy problème bi bo dama lay tagu de tagu pour lan tak pour dem fan damay dem damay jël gal gi dama la non non du demale esprit xala moko japp rek palma le man kessé ma waro ñew